naka ngay def pour financer sa projet sans dem banque avec zéro intérêt zéro capital. bi si jiitu mooy ñu lebal la. kan moo la war a lebal nag da ngay xool ci sa entourage si ñi la jege moo xam ndax say waajur la say tante tonton say mag say rak képp ku mënti nekk l'essentiel na nekk de un ku am sutura ki nga xamante ni du la alal génn si biti da ko waxee. ñaareel bi mu nekk ki nga xamante ni su la aalee alalam du ko wàññi dara te du la teg benn pression. nga wax ko si ban diir nga koy mën fayee. ginnaaw ba gëstu nga ak def say études yu baax mu wër la ni sa kàddu di nga ko respecté. suñu jëlee misaalu Aliko Dangote xam ngeen ko yéen ñëpp mooy ki ëpp xaalis fii Afrique ba mu dañ nit bu ñuul kaw suuf bi ëpp xaalis. moo nekkoon 114e homme le plus riche du monde loolu du ay fo de y a combien de milliards de personnes ñu ne la yow yaay 114e. ma ne la boo nekkoon man de su ma nekkoon xoolal su ma nekkoon 5e million bi sax baax na mais juste pour vous dire que Aliko Dangote grand-père am moo ko àll 500 000 naira mu commencé activité am gis ngeen tey fu mu toll. donc dara nekkul si nga dem si ku la jege si ku nga xam ku am sutura nga ne ko àll ma xaalis ndax ma liggéey si. ñaareelu système bi mooy tontine si olof mooy natt. loolu defe naa yéen ñu si bëri xam ngeen ko wala jot ngeen kaa dégg natt mooy lan pour la petite histoire mooy le simple fait que mën ngeen nekk 2 personnes 3 5 10 ba yéen a xam ngeen décider chaque weer bu dee ngeen am cotisation bi ngeen def si biir kees bi. par exemple ngeen ne chaque weer dañuy def 25 000 francs CFA sur 10 mois 25 000 francs fois 10. moo lay jox 250 000 bu dente ni 50 000 francs par mois la 50 000 fois 10 moo lay jox 500 000. 500 000 yooyu noonu ngeen ne weer bu dee pendant les 10 mois dina am kenn ku ko teggi maanaam moom moo xam ndax dañ koy def sous forme de tirage au sort ngeen def tirage au sort ku turam génn rek koo koy teggi montant bi wala ngeen waxtaanee ko ngeen ne. li ko dalee premier mois ba 10e mois bi chaque mois ngeen ne diw mooy teggi 2e mois diw mooy teggi 3e mois diw mooy teggi. pourquoi pas yow mii di entreprendre nga nekk la première personne bi di teggi par exemple au premier mois tu te retrouves ak 500 000. déjà rek fonds boobu ça peut te permettre nga financer sa projet ça peut te permettre nga démarrer sa activité mais ginnaaw ba. au préalable préparé nga bu baax benn canevas benn plan wala boo jotee 500 000 yi cat nga génnee 200 000 yi mu leer la ni am nga benn 4 mois bi nga xamante ni doo am pression cotisation natt bi. donc stratégie boobu laa bëggoon partager ak yow montant bi mën na nekk 500 000 bu dente ni 50 000 francs par mois la mën na nekk 1 million bu dente ni 100 000 francs par mois la mën na nekk 1 million 500 bu dente ni 150 000 francs par mois la tout dépend de sa projet ni mu toll tout dépend de sa mën-mën tout dépend de sa xarañteef ak say pexe. mu ngi noonu je vous dis à bientôt et comme d'habitude su dente ni vidéo bi intéressé na la bul fàtte abonné wu bul fàtte aussi nga aimé loolu yëpp daf ñuy motiver su dente ni yaakaar nga ci sa entourage am na kenn ku vidéo bi war a mën a intéressé rek ki nga xamante ni wàllu entrepreneuriat am yëfu boppam moom yëfu boppam daf ko ñor kon partagé ko vidéo bi ndax mu mën a bokk ci aventure bi à très bientôt.